Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setan seen ci bu mag bi di Al Amin TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ku ci nekk ci waakel sa ci way gannaaw ay wër bañ posé ci ñoy programme ñoo ñëwaat ak yeen seen émission bu mag bi di namé tay nak émission namé tay dañuy dalal ben tagat yonent bu mag bi nga xamantani muy jige ba keur mbay faal ñu naan ko Seydou Anne mag lay nuyu di la ziaré ma nga lay fay bu baax soxna may mëna di la ziar bu baax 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 nuyu wa Al Amin TV di leen ziar di len ñaanal jamm di ñaan yalla yalla defal len jamm yalla barkel liggey bi bi jaa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma lay fay bu baax soxna may mu ne ci émission nabé Seydou Anne gannaaw ba nga nuyuwé dañuy daari ba ñi nga xamantene ñoo nga andal muy Bashir ak Mawla ñu daari nuyu waaw koy mbokk assalamu alaykum ñu ngi nuyu wa téléspectateur Al Amin TV yépp di len ziyara di len balu haqq di len bal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala bo le ñu jéggel ñaan télé bi yalla nako yalla def mu nek ay télé à travers le monde entier barké serigne abdou aziz al amin wa salam alaykoum wa rahmatoullahi wa barakatou wa assalam alaykoum wa rahmatoullahi ta'ala wa barakatou ñoo ngi nuyu mbokk yépp di len ziar di nuyu wa al amin tv di contane lol ci invitation bi di ñaan yalla defal ñep jam ci barké yoonte bi inshallah bu ko défé rek dañuy ñëw ci émission nabi Seydou Anne bëggoon nañu nga tijji am lo bëggelé soppé ñu commencé suñu émission inshallah wa salliyan ya ilahi wajziyana abadan wa wa anna muhammadan mukhtar fil qidami madanena wa salliyan ya ilahi wajziyana abadan anna Muhammadan mukhtar fil qidam maudane laylal arubati han laduru fi rajabi sumal munadi yunadi musmi'al Sheikh Zidin Haji Malik nena wa salliyan ya ilahi wajziyana abadan anna muhammadan mukhtar fil qidam Sidil Haji Malik ne mara ala alam ra'atin tudu'a bifati bi fatimati tabkhil mama la ya iyai hawaiya lam sidin haji malik ne wa salliyan ya ilahi wajziyana abadan mamudune anna muhammadan akhtar fil Ikayu sayra hasad fan lidurati aminatan naqiyat an Sidin Haji Malik nena ala nabi wa alim ajma'ina salama rabbina daiman am bisuhbihi nena laila arubati halladu durfi raja jabin summal munadi yunadi sidil haji malik nena ala nabi wa alim ajmaina salama rabbina daiman na'am bisuhbihi yunena an'ati roba khiru khairal bukhuri wa afrisu sajadati takrim sidin haji malik nena ala nabi wa alim ajra'ina salama rabbina daima
anna am bi sahbihi yanna summa bun aufin wasadun sabayango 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 abubakar sabayango muhammad sabayango gilai sabayango ichakau sabayango muhammad sabayango muhammad sabayango muhammad sabayango wow wow sabayango Mamado sabayango Mamado sabayango Muhammado sabayango Muhammado sabayango Mamado sabayango Muhammado sabayango Mamado sabayango Mamado sabayango Gacha Medina sabayango Muhammado sabayango Mamado sabayango Muhammado sabayango Gacha Medina sabayango Domi Abdalaija Domi Abdalaija Muhammad Domi Abdalaija Domi Abdalaija Ya Rabbi salli wow. ala al-mahmud di sayyidi waqbal shafa'atu fi na walam nudami no nabi ma sha Allah sayyidu an gana ba nga tijje bu am solo ñu lay jaajeufal bu baakha baax dañuy jaare ko fu nuyu suñu xarit suñu soppe soxna mami ngay borom jamm gën jek sa ma sha Allah ñu ñewat ci question yi Seydou An bëggon nañu xam fan nga débuté ci tagu yonent bi. Okay, soxna Maymuna, may content bu baax ci invitation bi ak émission bi di ñaan Yalla Yalla def jamm. Okay, xam nga tagu yonent bi mom famille bi ñu bokk daf di famille bo xamné tabarakallah famille diiné la ak l'islam. Yalla dogal suñu wéjur mo ñu tektal ci li. Mom sax musa way suñu famille kenn musu jey way. Waye ñun nak la Yalla natt rek Yalla duggal ñu ci sa yonent bi xamna nak du suñu jambar du suñu dara nekul dañu gis nit def ko ñene dañ koy def waye Yalla ko dogal Yalla bi mu ko dogalé nak bo ba légui ni ci ndab nabi di ci gis nak ay yokuté bu baaxa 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 baax di ñaan bu baax nak li Yalla ko Yalla barkel 2012 la ko commencé def 2012 ba 2020 8 ans la yakarna bo ba légui nak ñi ngi sante bu baaxa baax yoon wi nak beeri na lu ne di nga gis lu ne waye nak comme yoonte bi sallallahu alaihi wasallam mo gis lu ne ma somal nit ñi diko tag sallallahu alaihi wasallam Seydou An ma ngi deg ci sa biir wax nga ni say wajur bokku na ci li tax nga dugg ci bëggu nañu xam kan mo doon say wajur bobu met an nekkon imam ratib bu keur mbey fall mo nekkon sunu wajur leg leg nit sak juddu moy tax do sañe def lu bon do sañe and ak nit ku bon da sa wayjur bu la yare tek la fam la wara tek bo magge na wara nek ci tang yoy xam nga nak imam bu jure tagat yonent bi la garwa lu wara mala ne la rawatina nak ñu nek ak sunu frère ak sunu mag ñu ci encourager bu baakha baax ndax bo ne famille an yalla dafa dogal famille bu ne ak ku ne ak lam fay liggey li sax mën na ne du sunu liggey sunu ambition la rek waye boone famille an sa xel buñ na la kan mo fay tag yonent bi da nga nan Seydou An donc lool nak may ko suñu borom la waye loolo indi suñu tag yonent bi dal waaw man na ne juddu la rek juddu la fek say wajur nek ci lu bax xamna damay profiter sax nuyu waale sama yaay Mariam Sall ñaanal ko yalla yalla guddal fanam amen yalla may ko wër mayuna annaw loolo mu melni sa wajur bu gor ki li fala won ci dekk bi ma sha Allah yalla ya rabbal kher parce que amo droit def la ne luddul manam yone bim la tek fa nga wara jaar ma sha Allah Seydou An beggon nañu xam ban at nga dugg ci tag yonent bi 2012 la commencé tag 2012 fa nga sa biir wax 2012 biñ ci nekké ba tay ndax am nga ci la nga xamantani moy ay regret ndax mus nga ci am ay regret yo xamantani dal da nga nan li dal suma xamal duma ci dugg ah dede lol mom ndax tamay faral di wax ben affaire moy man tay ñima xam ñep ñi bax ñima xam ñep ci tag yonent bi lañu xamé
tay buma taggul won yenen te bi xeyna dina xam yeneen nit waye duma xam nit yu baxé ni ma xam ndax ñi ma xam ci lu bax ci ñu bax bok bari nañu lool te ñoñu tag yenen te bi rek lan ñu soppé tag yenen te bi lan ñu xamé bo ba légui nak wax deug yalla ñu ci yegg yokoté ku xam saydou ar daw rek xam ko ren xamné mi ngi sante te lool nak mo wara am ndax ki gën ci jamm ñi ku koy tag nga wara yok kon nak awma ci ben regret nak wax deug yalla ñu ci sante yalla bu baax baax te ñaanu ñu ko yalla yoon wi nak leg leg fo nga am lu la metti mën ta ñak waye nak yalla mom ak ay dogalam yalla ak ay mbiram yalla mom bu dogalé rek jamm ji day nangu jamm ak fexem yalla ak dogal yalla ak dogalam mi ni amna solo ma sha Allah bëgg na xam ndax Seydou Anne amna idol kan lay roy ci tag yonent bi wala dafa yor la nga xamantani moy eru bopam wa man de leg leg nit sax laaj ma lu mel nonu waye leg leg nga sopp nit boko soppé da ngay dem ba lamuy wax da ngoy wax té ñoon yalla dafa dogal ñi tag yonent bi yépp lañu sopp parfois nit néma yow de xana wayu ñëpp ngay way yow de xana mën nga eru ñëpp mané ko dépp damay takalé rek ndax nit mom waro tag yonent bi waro ci out frontière nan fi la ci yam diw la lu di wax lay wax li di waxul duma ko wax ndax kenn rek lañuy wax ñun ñëpp mu yonent bi waye nak di len nuyuwale di len profito di len nuyuwale la tambalé ci Abdoyes Mbay sunu way jur tout kenn Mbay ñaan yalla yalla guddal seen fan nak yalla bayi len fi ndax ñom ño tracer yoon bi metti won na waye ñun ban ñëwé dañu fekk ñu défar lepp nuy Alhaji Sambu Sam mom sama kilifa la nuy Pa Malick Mbay Pa Malick aussi sama kilifa la ndax bi may gëna nek xalé keur Pa Malick Mbay la lan dal tiwaan suma ñewaan bay ñibi da yekati xaliss jox mako ne ma passal lool nak bis jot na mako koy fatale mu ne ma man sax lool faté won nako waane nit gor deug bu la defale teranga do ko faté ku ci melni Pa Matar Ndjay aussi la même chose leg leg ma duggal statut sax mu répondre message ma ne ma Seydou Anne sama dal li kan nga makoy dello lool nak histoire la bo xamne nak duma ko fenetale ndax histoire bu graw lone ma sha Allah batay ñu ci émission nabi ni batay ñu ne ci question rek Seydou Anne ah gëna lolu amna li nga xamantani mom nga ñu wax ci ñi nga xamni ñoy tag yene ku ci nekk danaka mën nga limi way ma sha Allah bëgg nañ nga indi ñu ben air bi nga xamantani suñ ko deglo nañ xamni kat air bi diw mi manam air bi Pa Malick mo koy way wala Sam wala Aziz Mbaye duir dawul azba la tajar bi za abadan al manaila lolu deug la mil ma saya khalifa way way len manaila ye mil ma saya way cheikh sirinyam bay manaila lolu deug la fa bay mil ma saya khalifa way alhamdulillah واو هذا شيخ رباه خير الوجود لولو دغ لا فاي الله مولا خليفه وي ويلن ما نايلا يا من ما سايا وي شيخ سرنيام وي ما نايلا لولو دغ لا فاي من ما سايا خليفه وي رب بلا خلوه تنا اصحاب أرنا الخط ستقام وفيا لله بن حال خليفة ويلا ما نايلا يا من ما زايا يا وي ما نايلا لولو دقل فمبي من ما زايا أجدف لني فيه جدوى في جدوى شيخوتي جان شري يا نن ما في جدوى واو في جدوى يا نن تبي ما في جدوى واو تي جان شريفنا بي ما في جدوى واو جار مسيد الحاج ما في جدوى ايوا يكون صوبل سن بابا لو خيتك في جدوى awaw ko masopal señ babakar lo xoyta kaw fi jadwa muhammadu mansur gor gata gannaaw ba alaje waw alaji mansur gor gata gannaaw ba ca def len ni no
magal Muhammadu Mansur gajaganau ba he alaji wow alaji Mansur gajaganau ba wow taudal jalalati awal sabran qalbu saliman ya mujibal qaumi sudin wal bayati Muhammadu Mansur gajaganau ba he alaji alaji Mansur gajaganau ba wa wa araftul wara syarqan syarqan wa gharban wa gharban wala ara wa wa kamisi fatan Mansur fi sa'iril wara wa wa iza sabaqal aqwam yawman yawman ilal ula yakunu yakunu imaman imaman wara wara wal wara wal wara wal wara wal wara wal wara wal wara Mansur gajaganau ba alaji alaji Mansur gajaganau ba mama Abdul Aziz dabba yaude suko dam fi jadwa ay way buma soppal dabba Malik lokhoy takaw fi jadwa way jamilo sidi jamil fas ko dem defaru fi jadwa ay way serign bayse abdo gore ñop ko wax fi jadwa serign mawdo si yalla fi yag te andak wer fi jadwa awa wa serign bayse Mansur lakti al khalifa fi jadwa fi jadwa wo fi jadwa wa wa serign bayse Mansur dalal na khali fi jadwa wasil da man madhan uhbati hashimin tanalul lazi tabghi min al fath wal yusri kusopal haj abdai simalik ne sayyiduna muhammadu wasil da man madhan uhbati hashimin tanalul lazi tabghi min al fath wal yusri bi fasail ya abdu ma dum taqadiran famatu rasulillahi min aqzam az-zuri boko defe bina la manal rijalun maratiban min al-malik al-allami jallat anil hasri famatu rasulillahi ahmadu dati ma abdunena ma batu fil qalbi kanaks fi ash-shahri ayaman bal khairati ya sayyid al-wara بجايكم نرجو الشفاء في العصر وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المقرب وصليا يا إلهي وجزيا مقرب أن محمدنا المختار في الخدم Rabbi salli ala al-mahmudi sayyidi mahudane waqban shafa'atu wa fina walam mudami wa salliyan ya ilahi wa jiziyan kukudane anna muhammadana al-mukhtar wa salliyan wa ya ilah wa hi wa jiziyan abadan yow deggal li anna muhammadana mukhtar fil qidami wa salliyan wa ya ilah wa hi wajziyan mamawdo abadan ya nu khamal yonen anna muhammadana mukhtar fil qidami ma way wasalliyan a ya illa wa hi wajziyan
nabi abadan yow degal anna muhammadan al mukhtar fil qida maudomi jangal gay wasalliya maudo ya ilah mami al amin wa jiziya abadan yow ba wetal ngano anna muhammadan al mukhtar fil qida mi ci bir émission na bi ay sey lan bëggon nañu xam ndax am nga sa clip bop bi nga xamné ya ko défal sa bop may mëna fay xamna nak ma ngi ci projet bobu ma ngi ci parce que moy way yi ma génné ci Seyd Babacar ak yonent bi bima génné ci yonent bi lu yagul dara muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam amna ñu yéné ndax ñëpp ban ko déglo ku né li sa projet wala li sa yéné moy clip ko donc ñi ngi ci projet yi ñi ngi ñaan ñepp def ci ñaan inshallah ma sha Allah yalla yalla barke lepp ci barke Seydina Muhammad batay gannaaw lolu ñu lay laaj ndax Seydouan manam ñi nga xamantene ñuy tag yonenté mo xam ñi bokku ci keur Sidi Haji Malik wala ñi bokku fenen seen relation lan la démé ndax am ngeen relation yu deugër waaw maymuna man nak mom ma ngi ko lay wax sank ci biir wax man ñi tag yonenté bi yépp samay xarit lañ man chance bobu la am parce que damay faral di gis yeen nabi ay comme par exemple ñu nek keur Sidi Haji Malik la bok ñoy rek la jappalte ñoy rek ñoy sama xarit wa gis nga lool lay faral dal wa kay legi gis nga way wi ma mujjé genné ci yonent bi ki aw way bam jeex tak Murtala Sen ma ngi ko nuyu en passage mom mi ko aw mourid la ñu bari dañ may woné ma ki aw ci suuf sa way bi kan la Murtala Sen di jankatu Touba mourid way di sama xarit nak rawati na nak ñi nga xamné ño bok tariha cheikh ñepp rek sama xarit la ndax wax deug yalla ku ci nek deflante nañu lu rafet amul kenn kuma ci mësa def luma metti man nak xeyna ma mësa len def luen metti waye nak mom ma nañ koy jéggalu képp ko xamna dal mësa la wax luma metti ba ma def lako ma ngoy jéggalu bu baaxa baax may mu na fa amati na solo ma sha Allah ganna lol ba tay rek ñu ci émission nabi ñu lay laaj Seydou An ndax am nga ay projet ñu ñoy say projet xam nga seen Cheikh Tidiane Al Maktoum daan wax naan ndaw mu nek ci yoon war nga fexé ba sa lepp nabbatu ndax ku nu xam sa lepp yakku deug la mo waral amna lo xamne kenn duko wax ci media waye nak nit ku ne war nga fexé nek ci ay projet manam baña tok di xaar deug la ndax yalla dañ ne yalla yalla bay sa tol bo toge di xaar temps bobu ngay tok nit mi ngi ci profito di am dara deug la donc bo beugé yam ci ben affaire rek da ngay am problème ñun nak ñing ci yu bari xéena nak tabarakallah ñepp li lañu xamé ñepp ku nu xam ma ngi koy wax sank ku nu xam rek ci tag yonent bi nga nu xamé waye nak ñing ci ay projet yenen yo xamné tabarakallah ñing koy bolé tag yonent bi sallallahu alayhi wasallam tag yonent bi la la xamé ah ma sha Allah amna solo waye ndax ci tag yonent bi rek nga yeb est ce que am nga benen métier boko bolé mu melni dañu nekkol ci jamono ay crise corona bu mu amé wala amna ñeen ño xamné ñi tag yonent amuñu won métier ndax dañu ñewon jël lepp rek def ko ci tanté motax ba crise bi ñi xawna doy war ci ñom ndax yow affaire bi xawlu won ci yow wa soxna maymuna question bobu xam nga ni amna solo lol sax amna solo lol tag yenen bi nak mom du metti ma abdou daf ni suma delu watone di ndaw len moy don sama yitte moy jangale alquran ak tag yenen bi waxul len ne don sama metti de len ne don nat sama yitte moy jang alquran ak tag yenen bi donc lolu mi ngi wone ni fofu kenn du yam ci ben affaire ma ngi koy wax legui mom la la waxat legui ci réponse bi mané la man tagént bi lama ñëpp xamé waye nak amna yo xamné ma ngi ci xéena nak ñima jégué sëss mu rek ju melni sama rak yi ñoy mëna xam yoy ndax amna lo xamné kenn duko fëssal té bobu legui nak crise bi bam ñëwé ba legui ñi ngi sante kéro man suma la déggé crise bi manam wañu lool dara non crise bi wañuma dara ndax bis bu jot ma ngi xey nek ci sama activité yoy deug la ma ngi ci yu mel nonu tabarakallah motax yegunuko nak wax deug yalla ñi ngi sante kérok yagul li ngi ma wax ni ben way kat wona ma ne ma ah seydou yow mom xana yow mom ñun man mom lima dal xana dala dal yow bobu legi li ak nangam mané ko ah ma sha Allah buma ciatu nak damay soga dor ma ciatu niko way kat bobu waxe won kon nak lool rek ci ne te nak lool rek mo wara am nak donc lool message la bo xamni ma ngi koy lancer wat ñep ndax képp kuy tag yonenté bi ut ci lo japp mo ëpp solo ndax nak kuy dëkke lek ñakku nit ñi sëgg yi waratu la fu la fekk da nga war di sëgg wallahi léna bo bëggé sëgg nak da ngay fexé di ñakkal sa bop moy waral parce que daaira mba takusan
dun la fa jox lo xamne man nga ko lek une semaine ba dun la fa jox lo xamne man nga ci sol mbub mu bax kaw ba suuf donc lool nak sa yitte mo la ko meuna may tag yonent bi nak man na la may lu ne bu la nexe am nga ci plein droit nga ne man ci li rek la yam kenn dula ci genné waye nak na la len ni nekko ci métier mom parce que du métier ndax tay ku ci amone 40 ans ci ñun kenn dula joxati programme dedet programme ñi koy jang ñep ay xalé la ku ci amati 40 ans lo ci tek ñu teggi la wuti xalé donc xam nga lool du métier et pourtant liggéey man nga liggéey ba 63 ans dogu jël retraite donc lolay wone ni li du métier li ambition la wala amour muy daw sa direct lima dal moma duggal ci tag yonent bi waye wañuma dara ma ngi ci am lu ne nak ndax nak ku lek xom nuñ koy xéci wolof dama dégg wolof nang ko gëreme coy xamna di ng ko comprendre deug la lolou nak wax deug yalla tag yonent bi ni ngi ci am lu ne nak wax deug yalla tout dañuy sante yalla bu baax yonent bi mi ngi ñuy téral bu baaxa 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 baax waye nak taxul ñu yam ci rek OK wa may non muy message bu am solo yonent bi mo ngi lay teral mais taxal nga yam ci kon ñi tag yonent bi baye len ci xel bu baaxa baax ñu bëggon xam ndax am nga sa bëssu bop di nga xamantani manam dang kay def di ci bëggelé say soppé ak say xarit may mëna am nañ bis bu ñuy def nak at bu jot té yaakaarna wa Al Amin TV ñëw nañ ci daaw té at bu jot yaakaarna wa Al Amin TV di leen ñëw muy bis bi nga xamné mom lañuy rendre hommage sunu wayjur ma la koy wax sank ci commencement bi muy imam mohammed an ñal ni yalla na yalla yok leeram yalla yalla tass ñu ci barkem amin amin yalla wonal la kok sayyidina mohammed sopemba ndax nak yoonte bi lañ ko tuddé mu jël ma man tuddé ma sayyidina nuru tal machallah jël bashir mi tuddé ko cheikh bashir tal machallah kon nak amna lo xamné sax xéena do leral lepp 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 du azar ba nak da ngay bayyi non rek wax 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 la minimum rek kon tabarakallah bis bobu ñuy def at bu jot di ñaan yalla ñu koy fekke at yu bari nak bis bobu dal bu soppé ñëwé ñëpp ñëw comme man mom waxna la ko légui jankati sama xarit nak ñom ñoy ñëw bégal leen légui rek saway mi ngi koy wax naan ah bis bi kérok kenn déggula mané ko nak do ay nit banu ñëw nak nga bëgg occuper affaire bi da nga ni baye ñom ñu def lépp nak ñom ñoy suñu mag ñoy sama kilifa di Abubakar Samb Gora Sam Abdou Aziz Ndiaye ñom ñëpp rek ñi nit ñu bax nak di nit ñu wayef di nit ñu yaatu nak di sama xarit nak yalla yalla gudde sen fan amina bi jaar rasulullah abakari mom ñoo dekk mom sama xarit la mom bima koy aw bobu xale la bima ñew sax ba diko aw bobu xale bu ndaw la waye dafa lan conseil na ma yow da yag yag da ngay dem ndax da nga gëm sa bop nit nak da ngay gëm sa bop xam nga dekk ci aw nit mom mën ta ne nak ndax nit amna ko amna lo xamne parce que dañ lay jaga mbay dañ nako kan mo daqa way mu ne ken daqa way ken ku ne ak ka nga sopp né nak maymuna seydou an buñu xaar ci yow ay way ngay audit bu yagge ciofel gogou man na dañ lay dimbalé nak moy nga woné sa yoonu bop té ñoomit lool seen fierté la ba ci single bi mo mujjé def ñom ñep mo wo ku ci né wo nga mané ma félicitations yalla na yalla barkel ko yalla nako yalla yok donc lool sant yalla bis bobu dal moy bis bi ñi def at bu jot émission na bé seydou an bëggon nañu xam yow lan mo doon sa relation ak say soppé yu jigéen ñi ndax tagkat yonent bi ci ëpp jigéen ñi dañ leen di baye xel sa relation lu mu démé maymuna question bobu nak mom tabarakallah xam nga yonnati bi sallallahu alaihi wasallam fa la affaire bi commencé bi mi ligueyel soxna khadija gis ko rek deug la am tiofel ci mom machallah bim ko gisee am tiofel ci mom ñeme wako wax xam nga jigen nak dafa bari kessa waye mu yondi nit niko dama bëggon nga dem ci muhammad ne mako nga waxal mako ni bu la doon may tay khadija ndax di nga nango jël def ko sa soxna koku ñew wax ko sayyidina muhammad mu ne ko yow xana da nga def khadija mi nga xamne milliardaire la way juroom auto bu fi rafet ci makka ma étage bu fi gëna kawé way juroom ko mom man may apprenti mu may fay par wèr muy sey ak man lool xel nangu nako mu ne ko muhammad xana xamone khadija mo yoni ci yow ndax ciofel gi mu am ci yow bobu yonenti bi mi nga am 25 ans am l'air bi circuler ci mom sallallahu alayhi wasallam Khadija am tiofel ci mom lol yenente bi daldi d'accord ak waji bimu ñewé wax ko Khadija ne ko yenente bi nangu da Khadija dafa xam ndax gëmé woko légui nak barké bobu yow mi tag yenente bi fo mu top la lolo waral jigen ñi barké bobu ak l'air bi ne ci yow jigen na koy gis ak xalé donc c'est normal soppé yu jigen yi ëpp yu goor yi donc né am nañu ay soppé yu goor am nañ ay soppé yu jigen ñi nak Seigne Babacar si mi moni won euleuk luma yalla di jox namako bolek jigen ni comme Seigne Babacar nak mo meuna wax lolou luma sama ak ñun parce que jigen kumu fal nga fal waye kumu fal nak nga fal leku
liñu nek suñu soppi du té ñu xam suñu bop nak tax nit amna lo xamne bu la ko waxal nga xam ko waye nak kenn du ñom nak mom ci genn ni yalla na yalla gudde sen fan man nak mom ragal pété day xagne wërsek amin man ci ñom la fété yalla nako yalla barkel yalla deugal suma and ak ñom nak xamna damay profito sax am ko mo nuyu am ñu mo nuyu sax lay wax ci melni soxna ndey assu job nek Italy di sama xarit waye di sama lepp nak dima jappalé bu baax soxna aminata ka ak aminatal ak kiñ nan soxna fatim tunkara ak fatou mbay bu señ babakar xamna ma limé sax damay joom waye ñi dess xeyna temps bi moñu ko mayul waye xam nga ñoo ñep may lim ay jigen lañu té waye ñuy ñu bax nak di yëkëti seeni teranga dinu ko defal defaluñ ko ñun ndax ñun yoonte bi motax ñukoy def kon nak yalla yalla gudde seen fan ak wa fami ndom mohammed ndom xama lim goor rek lim mohammed ndom ak ay rakam sidina ali ñom ñep ñi nit ñu bax di yëkëti seeni teranga diko defal ñi tag sidina mohammed te buñ mako defalé moy defal nañ ko ñep rek kon nak yalla yalla gudde seeni fan amen alhaji malik mbo ci sop da bax fatima mako yalla yalla guddal fan inshallah dañ lay daal di baye rek nga tagu tok ñi nga xamne ñoy lay sétal remercier ñi nga xamantene ñoy say mbokk say xarit say andi jam di la remercier xamna sax dina ñu ñëwaat benen yoon ndax tabarakallah li suñu yef la ndax kene ku tuddé moy suñu serigne ñun ñëpp muy serigne abdul aziz al amin yalla yalla yok leeram amin ak ñiko sop serigne abdou nga xamne ndaw ñëpp ko sop serigne abdou xalé bo wax mu leena serigne abdou moy sama serigne waye di nuyu nak talibem bu mag bi di oustaz omar ndoy al amin xamne mom serigne abdou rek la bëgg serigne abdou rek la bëgg muy nit ko bax nak ci sama xarit ci sama conseil di sama ndro walé leg leg nit woma dama xana amon ndoy samak la waye duma nan dedet dama nan waw rek waye mon nuyu nak oustaz pap an koku tamit nit ko ne dama yow ndax sa pap la duma ne dedet ndax sama pap la ndax mom fuma gis dom la may wax juruma nak ndax waxna kima jur sank waye mom sunu way jur la sunu lepp la diñu conseiller nak waye nak ñu nuyu bu baax pof record waye nak nuyu modo lunette waye nak di sante bu baax sama way jur bu jigen mom la waron jekke nak insisté ci mom bu baaxa mom sama xarit la bi may genn legui mi ngoy togn legui rek yalla xam nako mom sama xarit la sama confidente la sank ya ngoy wax na ndax am nga staff manela hankay staff bi président présidente bi moy sama yaay deug la président bi moy bachir mi administrateur bi moy sama mak cherno hamidou an administratrice bi moy sama rak aminata an ñoñ ñoy sama staff ma ñaanal len nak yalla yalla guddal sé fan ndax ñom man rek la ñu am man la nuy titero man la nuy sago yalla yalla guddal seeni fan ak kep ko xamne limuma la ndax nak kulim joom tabarakallah nuyu nak sama xarit bi nana nak bu bax yalla yalla defal ko jam mom sama xarit la nit ku bax la tabarakallah nuyu nak cameraman yu bax yi nana len yalla yalla guddal seen fan wa lamine tv dal yalla dem ba nek international ñep diko suivre bi ja rasulullah sallallahu alaihi wasallam jere ngeen def mbok yi don setan sen emission nabi muy nono lol mo nek kon emission nabi ma andon sé ak sama yibté Seydou Anne mi nga xamantani ma sha Allah tagu yonentibi rek lay def waye bu ko defé ma jaaré ko ku tago nuyo ñi nga xamantani ño nekkon ci caméra ku ci melni Cheikh Omar Babacar nuyu équipe Al Amin TV bi yépp nuyu sama xarit sama soppé yépp képp ku ma sétane partout dans le monde ma ngi lay nuyu di la ziar waye di nuyu soppé soxna Maymou Al Amin soppé yépp nuyu na len ziar na len ma sha Allah kon muy non xamna ba benen yoon ci sen émission nabi